Wakam est là, Diatta. Il est là parmi nous. Le maire de Wakam est là parmi nous. Son ami Alignan, Nembalo, Nambro Alignan, Rokhaya Alignan, Andak, Madame Doy, Niari Madame Doy, yep ñu tax. Qui tombe, on a bavé ensemble, maman. On a bavé ensemble. Le 1er septembre, nous avons de Dakar Bango. Des formations militaires. Alors, quand nous avons Bango, 13 jours, nous avons fait la classe 93. Je peux dire que 200 et quelques personnes désertées dans le Libye. Mais maintenant, dans le Libye, maintenant, on a resté. On a fait la formation de septembre, octobre, novembre, jusqu'à décembre, nous avons fait le drapeau, nous avons fait le corps d'affectation. Pour ta chose, nous avons fait le dos. Il y a
doon jikko ñu doog a dellu ci gànn nag waaye morceau bi nag dama koy may sama professionnel de ki nga xamante ni on a fait l'école ensemble maa moom 6e ba CM2 on a réussi le concours d'entrée en 6e maa moom elle s'appelle Adama Diop elle est là parmi nous waalo la dañoo xare njàng wàllu ñaawul ñu dellu xare beer wàllu ñaawul yéen ma ñu lool yéen ma ñu may sa daaro waaye fi mu nekkoon baax na de Youssou grand âge waaye du ko may sama rakk aussi il est là parmi nous Baboy Bal tukulóor ku wax waalo wax pulaar ala ñu seen balay bàyyi muy sama rakk ñu fi toog waaw ak ñu dem may
sixième enceinte, de la cinquième, la troisième, de la deuxième, on a réussi le concours d'entrée en sixième manuel. J'ai appris à lire comme tout le monde. J'ai appris l'autographe, la grammaire, conjugaison, comme un magio. Yeah.